doucement, il faut que nous déglonte. Sinon du sotti lii ñuy def lii arrangé wuñu lii arrangé wul suñuy milliards de arrangé wul suñuy frères yu nekk en prison nañu dégloonte loolu moo mën a am sinon rek du doon lu baax ci ñun on sait tout gaañi ñaan naa leen ko déglu leen ma ñaari kaddu rek voilà merci beaucoup gaañi merci pour le respect merci beaucoup merci pour le respect on est ensemble gaañi merci pour le respect ok dama leen bëggoon wax ni principe ndajewu tey bii moo di pour une fois classe politique bi ñuy ay kilifa yi nga xamante ni ils sont habitués à la prise de parole ci médias yi ñu ciy am taxawaay bu am solo tey dañuy ñëw déglu askan wi loolu mooy dëgg bi tey kaddu gi askan wi moo ko moom kaddu gi tey yéen askan wi yéen a war a ñëw fii ngeen wax ndax classe politique bi ay kilifa lañu yu ñu ràññee ci réew mi ñu ngi xeex chaque jour ñu gis leen ci médias yi ñu ngi def ay conférence de presse di wax ak sénégalais yi waaye yéen ñii askan wi amu leen possibilité boobu moo tax ñu ne tey c'est la tribune du peuple bi mooy wax fii askan wi mooy wax fii loolu la kilifa politique yi fi nekk yëpp jox leen cër bi war invité nañ leen ñu ñëw ñu ngi leen di jox cër installé nañ leen ñoom ñëpp fii waaye tey suñu kilifa yooyu dañuy déglu askan wi ndax ku dégluwul askan wi ci bi nga nekkee ci opposition doo déglu askan wi ci bi nga nekkee ci pouvoir Macky Sall daanul déglu askan wi moo tax tey dégluwoo ko il est au pouvoir donc kaddu gi askan wi mooy priorité toute la classe politique dañuy toog ñu déglu askan wi loolu mooy wax ji jaa ngeen jëf kaddu gi tey yéen a ko moom classe politique bi daf leen di déglu suñu milliard du rees ngeen taxaw fii wax ko mu dugg ci nopp Macky Sall tey seen bés la donc yéen a war a wax toute la classe politique on les respecte jox nañ leen cër am nañu taxawaay ci réew mi opposition politique mais tey dañuy déglu askan wi jaa ngeen jëf tàccu leen seen bopp jox naa leen cër yéen ñëpp beaucoup de respect pour seen engagement seen taxawaay ngeen bàyyi seen lépp ñëw taxaw fi déterminé pour que suñu milliards yi mu bañ a rees pour que Macky Sall mu dégg ñu jaa ngeen jëf voilà. asalaamaaleykum. maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di mastawu coono yi nga xam ne ku nekk jëfandikoo na ko ci lii ñuy xeex muy coronavirus. yaakaar naa ne suñu ndaje tey bii otage politique yi nga xam ne te léegi kon ñu may ñu tuuti dégloo
waaw pour ñu dégloonte nag léegi waaw il faut nag ngeen may ñu wax libérer Pape Alé Niang, libérer Cheikh Omar Diagne, libérer Karim Xurum Xaq, libérer Diop Taïf, libérer Ousmane Diagne, libérer Papito Kara, libérer Fadilou Keïta, libérer les forces spéciales politiques yi ngeen jàpp, libérer Diop Taïf. kon nag léegi libérer Massata, libérer Massata. oui ma xam nga gis ngeen fi benn femme bu ëmb 23 mois da ngeen gis beneen femme bu ëmb 24 mois man maa leen ko wax da ngeen gis enceinte 24 mois waaw parce que Massata ak suñu beneen député bi Samb li ñu leen di waxal ne dañoo kooku di leen giñ loolu mu wax amul donc kon temps bi mi ngi dem te kilifa yi ñu ngi toog li ma bëggoon a wax rek mooy ci mbirum mbas mi na ngeen xam ne dañoo président de la république dafa waxoon ne dañoo jàkkaarloo ennemi bu mag muy coronavirus ñu dem ba découvrir ne ennemi boobu ay nax la woon waaye nag kon biñ ko xamee rek nañ xam ne am nañ ennemi bu gën a mag coronavirus muy gouvernement Macky Sall da ka nekk ca bopp ba di Macky Sall ni ngeen taxawee woon pour xeex coronavirus na ngeen taxawee nu ko raw pour jàkkaarloo ak gouvernement Macky Sall képp koo xam ne tudd nañ la ci détournement bii nañ teg pression état bi bañ jël la dóor la ci kaso bi ñu doog a day li ñuy def. am na benn wax boo xam ne soxna Mimi Touré mii toog moo ko waxoon mooy nañu bàyyi di jël suñu famille di ko def ci di ko def ministre wala ñu leen di fal yenn poste yi. tey kan moo xalaat Macky Sall jël Mansour Faye dugal ko ci kaso bi dem bokkaat ak Marème Faye boolu reer di reer kon il faut ñu arrêter jël suñu famille di ko dugal ci biir nguur loolu dañ ko war a def décret jëlee ko fi li ci des rek ma koy jeexale mooy non troisième mandat non troisième mandat Macky Sall gor ca wax ja Macky Sall kilifa bu waxee da koy respecté Macky Sall bul nekk kunkande Macky Sall bul yem ak kunkande suba 20 heures danañ def déclaration boo xam ne booli Sénégal yi ñoo koy def concert casserole suba 20 heures. jërëjëf jërëjëf Samba Ndom